بسم الله ينمو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما وبركة تقود بها للشيخ الحديم ما اختفرت له في الحال والمال عونك يا معين بك نستعين gannaaw bañ leen nuyoo di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal sa borom yàggal ko ci lool ba naa li nga xam ne am na ko yëpp di liggéeyal maamam ja sa borom may ko mu eggale ko sagom kon noonu lañ koy ñaanal tamit njabootu Cheikhul Xadim bi yëpp di leen wax ne maanaam émission yi nga xam ne ñoo ngi ko doon waajal di ko def wàccaay màggal Tuubaa gi di ko tàmbale ci weeru safar yi nga xam ne moom ñu dënmal di ko darajale màggal Tuubaa gi di ñaan saa borom yóbbuñ seeg jàmm sëriñ bi lépp lim ci digle ci màggal suñu borom ma ñu kattan ak mën-mën buñ ko defee noonu ko bëggee dañu suñu borom jox ñu xéewal yu bari dañ ko def kon nag émission yi moo ngay tàmbale alxames gane la jiitu nag ci lañ cey waxtaanee mooy lan moo waral màggal Tuubaa loolu nga xam ne dina yitteel jullit yi suñu borom yëpp ak teel bi suñ Tuubaa yi ñaareel ponk bi Sëriñ Tuubaa nan la digle woon màggal Tuubaa ñetteel ba moo di lan moo indi màggal Tuubaa te Tuubaa ñeenteel ba ne ko sëriñ bi doon defee ak njaboot gam fa bàyyi woon di tàmbalee Cheikh Mouhamadou Moustapha ba suñ Saliou Mbacke kon li nga xam ne ay ponk yi nga xam ne mandargal nañ ko lañ ci fas yéene waxtaan mu toll ci ñeenti ponk kon daal lii lañ fas yéene dënn na ci weeru safar bi yëpp incha allahu émission yi nag ñu ngi ko tàmbalee alxames bu ne fas nañ ko yéenee def ba weeru safar gi teru ba duggatam ci weeru safar gi kon lii lañ leen indiloon di gën a ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaha suñu borom gën ko fee yàggal kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.